xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. daleen ak jaama seen chaîne bi di Buzz 221 HD autorité yu bees yu daal di nekk ci bopp réew mi ci bor bu takko bi nga xam ne moom lañu war a daal di fay daal di koy jëmale ci partenaires réewu Sénégal yi ci mois de mars bi ñu war a daal di jëm réewu France ci ndigalu seen président de la république bii di Emmanuel Macron moo ngi daal di mettre la pression réewu Sénégal coow loolee nu mu demee moom mooy que ne autorité yu bees yu daal di nekk ci bopp réew mi dañoo war a daal di fay aku bor bu takku bu toll ci 747 milliards de francs CFA ci ay bor yu waa régime président Macky Sall lebaloon réewu Sénégal ba noppi di ko daal di nëbb te loolee yëpp dañ ko war a daal di fay ci mois de mars bi ci bor yooyee nag ci lu tolloog 200 milliards ak lu topp réewu Sénégal da ko war a daal di fay ay eurobond ci eurobond yooyu nag réewu Sénégal ci régime président Macky Sall da cee jëloon alal gu takku daal di koy jëmale ci agence française de développement bii di AFD ñooñee nag réewu Sénégal ñaari weer a ngi nii fayuñ leen seeni eurobond te ginnaaw bañ ko xayma dafa daal di toll ci 20 milliards de francs CFA. si li ni mel nag pour waa France daal di ciy mettre la pression réewu Sénégal dañoo daal di xam que ne ci mois de mars bii nii ñëpp daal di nit ñi jël seeni radar daal di bàyyi xel bu baax a baax réewu Sénégal jëmale ko ci bor bu takku boobee nga xam ne moom la war a daal di fay ngir wane ci kanamu àdduna bi que ne réew la bu autonome bu moom boppam te li ni mel moom moo sabab réewu France à travers kii di Macron daal di yónni benn conseiller bi di Jérémy Robert ngir kookee daal di ñëw ci réewu Sénégal ngir daal di fexe ñu daal di koy fay 20 milliards yooyee ci nu mu gën a gaawee balaa ñoo daal di génn ci mois de mars bi nga xam ne réewu Sénégal bu fayul 747 milliards yooyee mun nañ koo daal di toppee pour défaut de paiement waaye tamit li ni mel mun naa daal di sabab ay agence de notification yu mel ni Nodis daal di jëlaat notam bi daal di koy wàññi bu baax a baax te loolee mun naa daal di sabab réewu Sénégal ñu daal di amal ci jëmmam liñ dippee restructuration maanaam ñu daal di koy considérer comme benn pays boo xam ne nekkut pays bu autonome mënta fay ay propre borom. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.